man damaa bëggoon bu ñu leeralee point boobu. kay. maanaam am naa fi fanweeri point ak juróom yoo xam ne. benn bu ci ne. Qur'an yu nii dañ koy wax te dara saxu ci lu ne dañ koy dajji ci alxuraan. kon kay léegi loolu kay da nga may yónnee liste bi kay heure bu ma xëyee ci laa lay poser question. fanweer ak juróom la fanweer ak juróom. fanweer ak juróom. fi mu ni sangu maanaam ndax ñoom seenum néew bu faatoo dañ koy sang wala duñ ko sang fan la alxuraan waxee ne dee leen sangum néew ak dee leen ko sang. fi mu ni yu bëree la. maanaam nit foon jabari jàmbur maanaam fan la ko alxuraan araamale foon jabari jàmbur boo jëloon ni ñuy duggi ci lislaam julli ñaata jullee am ñaata raka am naka la ñuy jullee ni nga koy tegalee lan mooy yàq julli nan nga koy defaree waxtu julli yi kañ li julli yi jeex naka la ñuy aje naka la ñuy umra ab sëy nuñ koy takkee yi dagal ci maanaam fanweeri point la ak juróom wax ni boo ci teg ñoom duñ la indil tontu bu leer waaye tey moom man sàngara laa bëggoon ñu teg ko ci table bi bébé teg ak ñi fi nekk ku ne yor sa alxuraan boo xam ne am na français man tëjuma micro bi subhanallah nga xam ni am na français bu ñu demee ci aaya bi liir aaya bi firi ko ci français firi ko ci wolof nit ñi dégg la yàlla wax foofu ñu jàll ci beneen aaya man procédure boobu laa bëggoon ñu def ko maanaam ñu jël aaya bi nga xam ne isno topp ñu ak gaa yi fi nekk yépp ñu dem surtu Baqara aaya 219 la fa yàlla wax mooy yasalunaka anil xamri wal maysiri xul fihima ismun kabirun defe naa ñi ci kii bi yëpp ñu mooy topp ñu ci dee traduire en français il t'interroge sur le vin et les jeux de hasard. Dis, dans les deux il y a un grand péché. Dans les deux il y a un grand péché. Dans les deux il y a un grand péché. li muy tekki mooy ñi ngi lay laaj ci sàngara carte waxal ni am na bàkkaar bu mag ci ñaar yooyu am nañ bàkkaar bu mag waaw yéen ñi nekk ci kii bi nii les 198 personnes la bu yàlla ne ñi ngi lay laaj ci sàngara waxal ne sàngara bàkkaar bu mag a ngi ci lan ngeen ci mën a tiire lu dul lu am bàkkaar dafa aram bàkkaar bu araamul lan mooy aram te yàlla waxul bàkkaar kese dadi bàkkaar bu mag a ci nekk xul waxal fiihima ci ñoom ñaar ismun kabirun bàkkaar bu mag a ci ne yow nga dégg yàlla ni lii bàkkaar bu mag a ci ne ñi ñuy posé question naa ndax arab nag arabul léegi koo xam ne ke dafa comprendre ne lii tekkiwul ne bàkkaar tekkiwul ne dafa arab mën ngaa jël sa kàddu indil ma argument boo xam ne day wone ni lu bàkkaar am taxul mu arab ma door a jàll ci yeneen yi ku fi nekk rek am nga possibilité jël kàddu kenn jël kon mu ni yemul foofu de wa ismuhuma akbaru min nafihima seen bàkkaar moo ëpp njariñ la ca ne bàkkaar bi nga ciy jële moo ëpp njariñ li ci nekk ci ñoom ñaar muy ñaareelu araamal araam na ndax daa ba am bàkkaar araam gi gën naa yokkoote bi nga xamee ne bàkkaar bi nag moo ëpp
fuuf njariñ li. fii aussi dafa am remarque bu nit ñi war a def mooy dara am na njariñ taxut mu dagan njuumte dañ koy def foofu ñoom li wax ni wa ismuhuma akbaru min nafihima dañuy defe ni li yàlla wax ni am na njariñ ju ci ne kon loola day tax mu dagan mais loolu njuumte la. njuumte ku yorum xel la, njuumte la ci partout ndax amul benn njombe bu nit di def bu nit demoon di agressé rey nit sàcc alalam yóbbu sàcc otom wala mu sàcc oram wala mu sàcc xaalisam ki agressé rey googu mu rey waa ji njariñam a ngi ci njariñul waa ji dem rey waa ji mi ngi ci waaye est-ce que loolu njariñ la ca nekk day tax mu dagan même bu yàlla waxul ni agressé bi njariñ a ngi ci yow yaay xam ni ki dem agressé ji rey waa ji jël alalam tabax ci kër wala mu jënd ci oto wala mu lekk ko kooku njariñam ngi ci agression bi mais taxul mu dagan ki dem fekk jigéen mu siif ko ki dem siif jigéen nga xam ni moom caay-caay googu la ci jublu woon moom mel na ni am na ca njariñ lam bëggoon mais taxul mu dagan donc fii yàlla wax ni wa ismuha akbaru min nafihima am ñu ci bëgg a porox ndoolu ni comme am na njariñ et cetera loolu du waxi nit du xam-xam kooku mooy aaya bu njëkk bi. dalilu aram bi mooy yàlla moo ni ab péché la bakkaar la bakkaar nag mënta nekk lu dul day aram. ñaareelu aaya bi mi ngi ci suratul maida aaya 90 fii moom yàlla da ko fee aaya lu baree bari ci benn aaya bi kese da ko fee araamal lu baree bari ci benn aaya bi kese. auzu billahi min asheytaan rajim ya ayuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu. donc rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu. rijsun mooy abomination maanaam alkaane loo xam ne bu ñu ko bu wàccee ci sa kaw yàqu nga. abomination yàlla nee na sàngara abomination la yàlla nee na sàngara jëfi seytaane la yàlla nee na ngeen sori ko. rijsun min amali seytaani fajtanibuhu ismun donc indi naa leen ñeenti cas yoo xam ne bu ci ne sàngara day aram. abomination luy joxe abomination dafa aram. jëfi seytaane daa aram yàlla ni sori leen ko bu yàlla ne sori leen ko nga jege ko weddi nga ndigalal suñu borom ku weddi suñu ndigalal suñu borom mooy nga yàlla te mooy yàlla daa aram. léegi yemul foofu indi naa leen ñeenti yoon yoo xam ne sàngara dafay aram ñu dem ay 91 ci même surat Maïda moo topp ci bi ma wax léegi bi yàlla waxee ni rijsun min amali seytaan fajtanibuhu abomination la jëfi seytaane la teggi leen ko yàlla nekk li tax ngeen war koo teggi mu limaat yeneen yoo xam ne noonu la bonee maanaam conséquence bi li muy jur. innama yuridu dafa bëgg ak seytaane dafa bëgg an yuqia mu wàcc mu dal mu tàkk baynakum seen diggante al adawata ak noono. lépp luy bijjug noono ci lislaam dafa xaram. innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon ki ñëw di indi noone la yàlla waxoon ni def leen ko lànk na ko muy noono. xanaa kenn du yéeg ni ma loolu kot araamul noona la jullit ñi araamul kenn ñemewu koo wax. albaxda bañante naan sàngara day tax ak mbañeel dugg noono ak mbañeel
waya suddakum an dikrillahi dafay tax duutu leen tudd yàlla wa ani salaati da leen di taqaleeg julli fii ñaata yoon la ko fi yàlla araamal mooy noonu bañante bañ a tudd yàlla bañ a julli muy ñeent wax naa leen ñeent fële wax leen ñeenti fii muy juróom ñetti yoon boo xam ne kaa boo ci jël rek doy na mu leer ni sàngara dafa araam le diable fait les croyants le vin le jeu de hasard les pierres dressées les flèches de divination ne sont qu'une abomination œuvre du diable écartez-vous-en mooy li ma leen waxoon léegi abomination la jëfi seytaane la yàlla ni écartez-vous-en waaye yow mi dégg tubaab yàlla ne la sori ko lu yàlla ne sori ko bu araamul lan mooy araam léegi sori ko jëfi seytaane la abomination la yéemu fa de yàlla yéemu fa ci boobu ñett yooyu mu lim dafa wax ne le diable veut que vous jetiez parmi vous à travers le vin et le jeu de hasard l'inamitié la haine et vous détournez d'invoquer Allah et de la salade allez-vous donc y mettre fin fi ñaata yoon la ko teree bañante non bañ a tudd yàlla bañ a julli yàlla ni na dakk muy juróomi yoon ak ñett yële ma la waxoon muy juróom-ñett ak ñeent yi ma waxoon muy fukk ak benn maanaam ci ñetti aaya yi te ñëwaguma ci yeneen aaya yi ko gën a tee leeral nag ñetti aaya yi yàlla araamal na fi sàngara fukki yoon ak benn te amoo kaa boo ci mën a saxal ni arabu kon delloo naa leen kàddu gi bu fekkee gars yi ñu ngi fi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu baay. waaleykum salaam. incha allah kàddu yi leer na torop xam nga ñoom man damay laaj question man damay wax ma ne yàlla kañ la ko ñàkk fasaaxa dal ba muy wax si alquran àtte boo xamante ni yow doo mën a wax ne lii xaraam na wala doo mën a wax ne lii dagan na te ñoom seen position si sàngara xaraamu luñ ko daganu luñ ko parce que ñoom dañoo wax ne baatu xaraam ñëwul si sàngara kon xaraam mënuñu wax ne xaraam na dañuy yem fu yàlla yem rek loolu laa ne leen yàlla kañ la ko dal ñàkk fasaaxa ba muy wax dem bay wax si àtte boo xamante ne yow doo mën a wax ne lii xaraam na doo mën a wax ne lii dagan na si alquran joo xamante ni yàlla dafa waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko dañ ko wàcc li tubayyina linnaas ngir nga leeralal nit ñi yow maanaam c'est-à-dire yow da nga tuumaal yàlla na kon yàlla lu mu waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam li tubayyina linnaas ngir leeralal nit ñi leeral googu noonu leerut parce que yàlla bu waxee li muy wax sàngara ba pare nga ñëw na te sàngar xaraamut daganul mooy kon yow yàlla alquran nañ ji jotulul te beneen bi li problème mooy dafa bëri ñoo xamante ni dañuy débattre si diine fekk dëgg la diine ku nekk mën na si wax mais nag balaa ngi si mën a indi ay àtte di fal di maanaam di dëggal di saxal di dàq am na foo xamante ni yow war nga fa mën a yegg si wàllum jàng maanaam c'est-à-dire si wàllu lugha al arabiyya parce que yàlla def na inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluuna ñun yàlla ñoo ko wàcc si alquran amaana ngeen xelu kon nit ki balaa ngay mën a wax si alquran di jël ay àtte di teg il faut nga nekk koo xamante ni war nga mën a yegg si fenn fii si fan wàllu fànn al arab mais tey ñu bëri li problème li leen di dal mooy dañuy xëy rek kenn xamul fi ñu jógee ko seen àll sëriñ noonu ñu bëgg a xëy ni ñoom dañuy wax si diine bu boobaa yenn njumte yu mel nii moom mooy am parce que yow xamoo usul jàngoo fiq xamoo bayaan jàngoo mantiq téere bu gën a tuuti mi lax dara yu sob bu ñu ko téere bu ñu ko teguloon mënoo ko liir léegi nag kooku na yow boo bëggee wax si diine ay njumte ay erreur rek moom ngay indi mais yàlla alxuraanam yi dafa leer comme ni nga ko waxee si aaya yi rek yàlla nee na sàngara bokk na si jëfi seytaane lan la ñu waxoon sa benn aaya bi yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattabi'u xutuwaati shaytaan yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen yàlla
bu leen di topp ay jeexantal wala ay tànk seytaane te yàlla na woon sàngara si jëfe seytaane yi la bokk kon boo leen sàngara si jëfe seytaane yi la bokk c'est beneen aaya moo la yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen yàlla bu leen di topp ay tànk seytaane yow ngay sikki sàkk ba xam yow sàngara dafa xaraam wala xaraamul kon yow am nga problème mais nag li problème mooy am na leen loo xamante ni dañu war a bàyyi xel la mooy alquran nee na xuddan lil muttaqiin alquran ji njub la pour ñeel ñi nga xamante dañuy ragal yàlla ñeel ñi nga xamante dañuy ragal yàlla kon nit ki bu amee ragal yàlla si xolom bi am na loo xamante ne du si taxaw du weerante lu bëri ñaara koy waral ñàkk xam ak ñàkk ragal yàlla parce que ñàkk ragal yàlla weesu ul nga taxaw yow di jéem a sikki sàkk ba xam ndax sàngal araam na wala xaraamut te yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne alxalaalu bayyinun wal xaraam bayyinun lu dagal leer na lu xaraam leer na te yooyu yëpp mooy li may delluwaat sama wax njëkk ci rek mooy yow à chaque fois yaa ngi tuumal yàlla yaa ngi tuumal yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñoom message bi ñu indi jotul message bi ñu indi jotul parce que bu fekkee da nga ñëw ñu am problème si question te ni amee problème si sàngal loolu la ñu amee yeneen problème si yeneen question yow ngay taxaw di sikki sàkk lu xaraam la xaraamut mooy yow yaa ngi tuumal yàlla woon ko ne ko sa alquran ji matut parce que lu ñu indi leerut yaa ngi tuumal yonent sallallahu alayhi wa sallam woon ko ne ko yow jotuloo parce que lu ñu indi ni leeraluñ ko kon loolu noonu c'est des questions yoo xamante ni waxuma alquran de waaye ñoom ñu koy wax seen bopp ñoom lay war a taxaw ñu càmbar seen i mbir pas ñu càmbar ba xam ndax alquran ji noonu la wala noonu wala sàngal dagana wala daganut xam naa ne foofu laa si tënkaat sama kàddu pour jox keneen incha allah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Lëntal. Nabi Wahabis. ana sa copain. taalal naa ko laaj kay amul lu ma ko waxut. kan la. Habibu Seytaan. bul ma waxati sa copain de. ok yàlla waaw maa ngi lay nuyu am suñu baay boobu Ousmane ak yéen ñëpp maa ngi leen di tàggu bébé tey merci beaucoup et merci beaucoup ziar naa leen Touré et tout le monde salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf mag sama jërëjëf incha allah salaamaaleykum waaleykum papa salaam jërëjëf Amar kontaan naa merci Isbu Talaba Sine Demba ak Mar Ndiaye Samb boobu merci beaucoup Baye Amar tey ak Isnu dama leen doon nekkee quoi suba gi maa ngi leen di saar Isnu da nga taw fii yaa ngi doon tijji sa micro bi rek ñaan xale yi kii leen maa ngi ko bëggoon a tëj mais daa kii damay ñaan dimbal dama am vidéo bu ma dugal léegi moo tax sax mooy siif kàddu gi ma bëgg ku mu dimbale ngir yàlla musuma ñaan ñu republier ma mais bii moom nañ ma ko republier kémi di ñoo doon fenalati yoonu murit naan sëñ Modou Moustapha ak maam Cheikh Anta da jor xëccoo xilaafa gi bi fi ko tedd ki bàyyi ko léegi livre yi ñu doon lire nag dama cay def vidéo bu xaw a gudd mën na kii mais dama ciy taal live après mën na 10 minutes doon leeral référence yi ñu doon joxe ak ñoom te yi ñu ci doon def loolu mooy première bi ñaareel bi waxtaan ma fi fekk bi may télécharger vidéo bi maa ngi woon ci kaw dugguma ndax dama bañoon vidéo bi yeex mais ki ñuy wax Basiru ki bind Basiru sëñ bi def na jàngat boo xam ne nii jàng naa ci moom tey ci bi muy wax ci affaire sàngara bi mooy yaa ayyuhal lazina amanu kulu washrabu wala tattabi'u xutuwaati sheytaani ni mu ko leeralee ak alxuraan ne rijzun min amali sheytaani googu sëñ bi seet loolu kéemtaan la léegi nag loolu daa am lu muy wane ndekete maanaam day wane ne xam nga boo ñëwee ci sunnit yi seen base mooy alxuraan nit ñi dañoo war a xam ne l'islam ñun benn référence lañ am muy alxuraan xaddis yeeg yëpp day ay balluwaay la ci alxuraan il faut ñoom ñu comprendre ko maanaam ñun benn téere lañ am muy kitaabullahi alxuraan ji yeneen yi ngay dégg yeneen téere yëpp ay science ay exégèse la ak ay firi ak ay wax yu njëlee ci sallallahu alayhi wa sallam te noonu nga xam ne alxuraan ji boo ci demee day wax loo xam ne ni science day ñëw ba tolloog moom mais science du ko départ pourtant boo ñëwee ci xadis yonent bi noonu nga ko ciy fekkee soxna si fi wàcc léegi maa ngi koy nuyu li mu doon wax léegi ci wàllu 120 jours yi pourtant xadis ñëw na ko boo demee ci saxiixul Buxaari 3208 jàpp leen ko inna ahadakum Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali kenn ku ne ci yéen yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan loolu la wax dañuy dajale bind bi ko yàlla bind ci biir yaayam 40 jours yoo xam ne nii man niw lay doon su ma yekkoon alaqatan min misla zalika def naa noonu la ko waxee après mu nekk lumbu deret su ma yekkoonu mudghatan misla zalika kon 40 jours man niw 40 jours lumbu deret 40 jours dogu ndawal su may
no yabaasul suma yabaasullahu ilayhi malakan yàlla daal di doog a wàcce malaaka mi mu daal ci ëff roogi 120 jours mat 4 mois fétis bi commencé yëngatu xadis indi na ko xanaa Buxaari foofu jóomu fi man kay ndekete loolu tamit boo nee ne alxuraan mooy li wér daa dépassé na science xadis tamit dépassé na science. non ngeen wali Buxaari moo ko indi yow Buxaari. indi na ko ci 3208 muslim tamit indi na ko ci. jaaraat fi xam nga lii mooy yàlla bu muy wax. summa xalaqna nutfatan alaqa fa xalaqnaa la mudga fa kasawna izaama laxma summa ansha'naahu xalqan aaxar fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin jaaraat si ma xool. comme Buxaari ci alxuraan la ko gëlee. ah mu ngi noonu te léegi maanaam am ñoo xam ne dañ naan daje naag benn médecin bëgg maa tooñ sama xarit mu wax loolu mais ndekete Buxaari wax na ko naata 14 siècle avant médecin boobu di ko wax inna ahadakum naka kenn ku ne ci yéen yujmahu dañuy dajale xalquhu bindam ab bindam bi ko yàlla bind fii batni ummihi ci biir yaayam 40 yawman 40 jours nutfatan boo xam ne nii mànniw kese lay doon su ma yëkkoonu socat jugee nekk alaqatan lu muy doon lumbu deret misla zalika 40 jours su ma yëkkoonu topp mu jógee ca nekk mudxatan dogu ndawal misla zalika kem loolu su ma yabxasullahu ilayhi malakan yàlla ci instant boobu lay wàcc am malaaka fa yu umaru bi arbahi kalimatin da koy digal ñeenti mbir ginnaaw bam ci saxalee roogi lan la uktub amalahu bindal li muy jëf walaaw xalaqakum wa maa taxmaloona gis ngeen de ak dëppoog alxuraan xadis dégg nga wa rizqahu wërsëg wa wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa mais li nga wax ni Buxaari moom nan la ko xamee. loolu laa leen di laaj di yonent bi rek ko mën a wax si lii moom yonent bi la wax ne moo ne Buxaari waxut de dañuy yonent bi nee kon kay dañuy xam ne yonent bi nee wala ñu weddi ko dégg nga loolu kon loolu day wane rek ne léegi fii xadis bii dafa dëppook alxuraan est-ce que wahabis est-ce que coranis da koy weddi daane xadis bii dañ koo feneel yónnent bi dafa dëppook alxuraan xadis yi maanaam xam nga ñoom dañuy gis benn xadis boo xam ne dañ koy interpréter moo baaxul léegi xadis bu dikkee ne ab jullit du fen yàlla tamit ne ab jullit du fen ci alxuraan innamaa yaftaril kaziba lazina laa yu'minuuna bi ayatillahi wala waylun yawma idin lil mukazzibina nga koy gis xadis boobu noo mën a waxee ne yónent waxu ko léegi xadis bi tere naan sàngara xam nga ñoom daganal nañ naan sàngara ñoom dañuy wax bii rek te loolu dinaa ci indi li tax lan ban intérêt la jullit ñi am pour araamal sàngara comme que ñun sunnit ñoom dañuy xool li dëppoo ak seen bànneexu bakkan ñu ne yónent bee ko wax xanaa kay naan sàngara daa war a neex ñëpp ndax ay business la am na ñu ciy jaay di ci am xaalis bu bëri loola la leen lislaam di xeex nag foofu laay dikkee ci li ma bëgg a leeral ci wàllu coranisme yi ngeen gis ak ay kémitisme ñoom isme yooyu ngay gis bu ci nekk méthode la pour xeex lislaam wax naa leen fii l'islam dafa am ci wàllu adduna bi fi économie adduna bi toll les piliers de l'économie xam ngeen ne sàngara la mbaam xuux carte jeu de hasard te ñett yooyu yëpp l'islam da koo taxañ sànni ca mbalit ma ni fii ci casino yi yéen ñi nekk ci diaspora bi ay milliards lañ ciy gagné industrie di port yàpp mbaam xuux boo duggee fii su ngeen bëggee léegi ma génn dem épicerie wan leen tijjeegul maa ngi ci 6 heures du matin étal boo toll ay mbaam xuux port pour nga gis xalaal dañuy def benn rayon bu ndaw tuddee ko xalaal wala nga dem ci bitigu naar yi marocain yeeg algérien yi loolu ay milliards lay jur dañuy élevage porcine moo ëpp doole léegi wàllu banque yi lebal ma intérêt yooyu moo gën a bëri yooyu yëpp l'islam da koo croix léegi nag loolu day yàq économie tubaab yi te tubaab yi alal la ñuy jaamu afara ayta lezi waaw afara ayta lezi na waaw nu mu koy waxee sax afara ayta man taxasa ilaahu hawaahu seen bànneexu bakkan la ñuy jaamu mooy seen yàlla bànneexu bakkan mooy li ko jiital mooy alal ak jigéen léegi nag dañuy teg ay stratégie yu ñu xeexee lii di leen gàllankoor parce que dafa bëri jullit ñoo xam ne nii buñ naanoon sàngara day yokk seen wàllu poos day yokk seen chiffre d'affaires jullit ñoo xam ne nii buñ carton day yokk seen chiffre d'affaires jullit ñoo xam ne nii buñ doon leb di def ay intérêt day yokk seen chiffre d'affaires jullit ñoo xam ne buñ doon lekk mbaam xuux day yokk chiffre d'affaires mbaam xuux tubaab yi calcul boobu nag day tax ñu ne kii duñu ko yàqal tamit nañ ko xeex la ñuy def dañuy attaquer les textes di attaquer xadis yi koy araamal boo tax ñu naan la alxuraan waxu ci dara léegi ban intérêt la jullit ñi am pour araamal sàngara léegi
xalaat leen ci loolu rek amuñ ko man kay fi mu ne nii bu ma sañoon ñu ne ma sàngara dagan na tey man naan sama ñaari litre yi sum-sum di kayang yi fii. saa yow foofu man de war naa xoromu de. barke si man nga xam ne su ma mandiwul rek damay déconné su ma mandiwoon fii damay sumee ko def yaram ne dung ci mbedd. saa yow war naa xoromu de. sër la Allahu akbar. maa la ko wax gis ngeen loolu. gis ngeen nag jàngat yi feeg jàngatuñ ko duñ xam enjeu bi fan la toll mbir mi nekkut ci benn booy bu ñëw fii rek naan ñu Buxaari yi dafa sosal yeneen bi affaire yi du loolu dafa am fu mu jógee gis nga ab ndox boo bëggee dindi taataa bi da ngay xool fan robinet bay sottee ko nga faj nga tëj ko ba pare ba source bi arrêté nga doog a ngecc li fi taa yooyu nag fekk xamuñ ko dañuy defe ne rek affaire bi mbirum Mbacke Sakho mii la ak ay yooyu am na nag ñeneen ñu naan Mbacke Sakho instant bi oto bi muy dawal ak yooyu waaw Mbacke ban usine la yor ci réew mi yooyu yëpp da ngeen koy xalaataale ndaa am la ma bëgg a wax foofu rek kon nag tubaab yi dañuy mettre les moyens dañuy yëkkati teg financer ay études ñu defal leen ay rapport ne leen buñ bëggee lii dugg dañuy def lu mel ne ay expert def ko ci téléphone yi application yi bu ko defee booy di carte nga xam ne loo mën di def ñu indi la publicité bi ci kaw xbet jouer gagner nangam ak nangam 94% de chance nga naan jamono ji naqari lool yàlla di la seetaan allahu akbar di xool ndax ab jullit nga wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum yàlla nee na damay toog di seetaan de mais damay xool ndax yéen li ngeen wax dëgg la ci yéen moo tax nag ñun yàlla ñu yàlla tawféexal ñu nekk ay jullit yu wér yonent bi nekk suñ njiit di ñu digal buñ jaaxlee ci alxuraan dem ba ca moom xanaa nag do ngeen ne ma aaya sàngara yi bi mu wàccee yonent bi bu dee comme que lii la Quran si wax gisuñ ci maanaam dañ ci xamuñ ne dagan na xamuñ ne daganut xanaa kenn war naa dem ci yonent bi ne ko damay naan wala duma naan su ma naanee lu ma ciy fekk xanaa dana am lu mu ko war a wax mooy xadis yi nag ku naan sàngara caw leen ko waaw léegi sunni yi ban intérêt lañ am ñu lay caw lan moo tax ñu dàq sàngara yan conséquence alquran ko tere innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijzun yàlla nee na sobele min amali seytaane di jëfi seytaane te maanaam sëñ Basiiru mi fi yéegoon léegi yàlla daneem wala tattabi'u bu leen topp xudwaati seytaane yoonu seytaane te lii waxuma la yoonu seytaane mais ci pratique yi seytaane la yàlla wax ne sàngara ci la bokk alxuraan laa lay wax de léegi nag ñoom ñu ne gisuñ fu ko yàlla teree daf parce que ñoom baatu xaraam daal ñëwut te yàlla daa araamal bàkkaar fiihimaa ismun kabirun innama xarama rabbi al fawaxisa ma dahara minha wa ma batana wal isma te yàlla daa xaraamal ism xam nga ñii da ngay daan dañ afalaa yatadabbaruuna alquran quraniste bu seetantal alquran amut parce que koo xam ne nii boo soxlaa aaya bi du ñëw directement faaw nga dem xooli Google jox la benn traduction benn académie ñoom ñu traduction boobu lañ lay wax ngay indi fii di weranteeg nit ñi yow werante woon ak nit ñi de benn waaye nga ñu indil muy weranteeg ñun fi mu nekk quraniste bi débat wu ñoo ñun de billaay wala waaw dafa fekk nabi jóg mais indi naa fukki yoon ak benn yoo xam ne ci ñetti ay alquran fukki yoon ak benn ñu araamal sàngara fukki yoon ak benn 219 surtout Baqara 90 Maïda 91 Maïda yii yëpp boo ko jàngatee bu njëkk bi xam nga ne ni yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabirun ni nga ko waxee nii donc comme ismun kabirun te waxul ismun kese mais ismun kabirun kon sàngara bàkkaar la te bàkkaar dafa arab bàkkaar bu mag la wax sax n'est-ce pas mais soo jàllee si yaay su fekkee ne inamal xamri waaw ay kiwal saa baay kiwal léegi innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun muy benn rijs mooy abomination min amali seytaan jëfi seytaane la fajtanibuuhu sori leen ko maanaam aay bi ñetti tere ngi ñetti tere rijsun jëfi seytaane sori leen ko yëpp dafa araam ndax xamoo lu yàlla ni jëfi seytaane la
ni abomination la ni sori leen ko ñetti tere ngi fi mais ñëwal aaya bi ci topp innama yuridu dafa bëgg seytaane an yuqia baynakum al adawa nee na sàngara day indi noonu day indi bañante dalay tere tudd yàlla dalay tere julli waaw loo xam ni yàlla wax na ni abomination la sori leen ko day indi bañante day indi noonu jëfu seytaane la da leen di tere tudd yàlla da leen tere julli ba pare ne na dakk yemale leen ko fa éloigne nu ngi ko wax allez-vous donc y mettre fin ndax lii bu ngeen ko bàyyi leen nii mais ça bàyyi maanaam yéen nii ngeen maîtriser situation bi nii xanaa waa Màkka ñoom jànguñu téere yi ngeen jàng ni non xam nga am na barki démb kenn ci ñoom bi ñuy débat bi ma ko ne ismun dafa wax ni da koy changé nee na ismun firiwul bàkkaar lor lay firi ci arab xam nga Xalil Rahman mi xam na ni ismun ku koy firee lor façon yooyu la ñuy def wala ñoom ni mu leere ci yow nii Mbàkke Saaxo mi leen ko wax moom leerewul ci moom nii da leen di wax ne rek yàlla neewul xaraamal na ko sàng Xalil indi na aaya boo xam ne innama xarama aleykum qul ma xarama aleykum am na beneen aaya boo xam ne yàlla dafa wax ism bokk na yàlla dafa xaraamal ism wal isma voilà bu dee al isma nag voilà bu xëyee ni dama araamal bàkkaar yëpp ba pare ni sàngara bàkkaar la dellu wax ni jëfi seytaane la wax ni day tey ngeen tudd yàlla dafa tax du ngeen julli dafa tax jullit ñi noonu dafa tax jullit ñi bañante sëñ bi lii kay ku la ko limal ba pare ni fajtani boobu maanaam gis nga fajtani boobu jooju ñuy woyofal yàlla bi muy tere bokkaale fajtani boobu la wax fajtani boobu rëcc sa minal awsaat wajtani boo xaw na suur maanaam jaamu xërëm bu ko yàlla tere baatu ijtanib la utiliser ijtanib léegi moytu leen kooku mooy bàyyi leen ko sori leen ko léegi nag ñoom analyse bi ma la defal nii boo jëloon yow sa téere alxuraan di xool firi bi li may wax benn du ci am différence ak li ngay dégg yow donc ñoom ñoo créé loo xam ne lii wóor na leen lii amul te ñi leen topp duñ vérifié ndax bu ñu vérifié woon dem ne yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun képp ma yàlla ismun kabirun bakkaar bu mag ismu yàlla nee na ismu dafa xaraam voilà te ismu dafa te yàlla dafa wax ni ismun kabirun bakkaar bu mag a ci ne te yàlla nee na dama araamal ismu ba pare xul innama xarama rabbiyal fawaaxisa yàlla dafa araamal ñaawteef maa zahara minhaa wa maa batana la ca feeñ ak la ca biir wal isma ak bàkkaar dama ko araamal wal bagya bi gayril xaq wa an tushriku billahi gis nga bokkaale da ko cee dugal maa lam yunazil bihi sultaan wa an taqulu ala llahi maa laa ta'lamuuna di wax ci yàlla loo xamut lii lépp yàlla ne dama ko araamal mais foofu ma dugal question rek après nga ñëw incha allah maanaam li ma mënul comprendre comme fu ne ni Màkka gis nañ du ma ne Màkka sax xaw ma fan la ci dëkk naar yi foofu mais mun naa ne Màkka rek ñu ngi daganal foofu sàngara kon léegi kon ñoom bu ñu xoolee dafa mel ni am na loo xam ne ñun peut-être ñun dañ cee jotul wala nu mu demee xëy na Mbàkke sax gis na ko parce que bu ñu demee ba li nga xam ne réew mi nga xam ne dañ ko fay tere léegi ñu koy fay daganal kon ñun am na lu ñu gisul am na lu ñu rëcc wala waa xam nga Màkka danga koy xoolee ñaari bët danga koy xoolee côté état xoolee ko côté diine Màkka sax du Màkka de newul Màkka de bu mu wax sax Màkka Arabie Saoudite rek Arabie Saoudite quoi kon maa ngi retiré en plus ñoom dañ ne alcool bi amul maanaam sàngara bi amul alcool mu jaay nabi fu mu naan wala mu jaay nabi loolu la lijjanti fu mu naanee fu mu jaayee sori ma de sori ma dara sax parce que yenn saa da nga fi am ay nit yoo xamante ne dañ lay propose naan saa yow kaa ñu ànd dem naa ne man du ma naan léegi da ngay gis dañ leen ne yow xorom woo waaw doo tox doo naan donc lan moo duroon yow sa dund lii lañ lay wax maanaam yow ànd ak yow amul sax quoi côté sociétal bi la mais côté wàllu business bi dafa am ñu muy yàqal ñu bëri te ñooñu duñ toog di croiser les bras moom laa leen doon expliquer léegi exact ñooñu dañuy agir léegi Màkka tamit da ngay war a xam ne dañoo am benn passé ci wàllu politique ci wàllu maanaam géostratégie ci wàllu anglais yi colonisé woon ci côté boobu golfe bi ay Inde ak yooyu yëpp ak wàllu guerre froide bi ak seeni position stratégique ak Amérique boo jàngee li ñuy wax la pacte de Quincy yi ci xewoon yëpp ba buur bi Abdou Aziz Ali Samoud signé ak Donald Roosevelt ci biir bato bi ñu signé seen accord boobu ñu signé ñu naan ko la pacte de Quincy ci bato bi tuddoon Quincy yooyu
dafa am benn côté mu am benn côté boo xam ne nii tamit maanaam imaam yi ñoo ko yor imaam yi dañuy jaayanteeg buur bi ndax dañoo gëm jaayante ndax jaayante dafa bokk ci lislaam yonent bi moo ne ku faatu te jaayante woo yow déewub jaahil nga dee. de jaayante bi mooy ban façon jaayante comme par exemple boo koy toj. allégeance maanaam da ngay ci topp ndigal bàyyi tere. usikum bi taqwallahi wa samaa wa taaxati yonent bee ko digle wa in ta'ammara alaykum abdun abbasiyun ab hadis la. léegi jaayante googu nag dañ koy jaayante kii buuru réew mi nga xam ne imaam yi dañoo am kilifa. léegi yenn saa yi dañuy am ay jafe-jafe ñoom it mën nañoo ragal yàlla mën nañoo góorgóorlu ci kii mais nag politique moo jiitu ci affaire bi mooy famille Ben Salman yi ngay gis affaire yooyu ngay gis muy dugal ay concert rek xeet yu ne léegi ki nga xam ne ay concert jigéen ñu raflewu ña ngi dem loolu moo xam kenn di wérantiwul ne loolu dëgg nun ñu koy def foofa buñ demee ba naan la sàngara xam nañ ne bay mandi moo araam léegi dañuy kii te loolu gis naa ko ci ab téere ba nag ab tubaab ko bind moo tax ñu ne Muhammad ibn Abdul Wahhab naan loo nañ ko parce que waa ji da doon débat ak moom ne ko sàngara araamul ñuy débat ba waa ji yey ko moom sax mu ne Seydina Omar daana naan sàngara waaye da ci daan rax ndox ndax feeg mandi lu doo ci am bakkaar loolu mu ngi ci téere boobu espion anglais bi bind mooy anglais yi ma la waxoon ne ñoo coloniser golfe boobu loolu tamit day am ay jeexital te ci livre boobu la wax ne moo ne ko damaa gént nga woote parce que yonent bi nee na yaa koy doon. kan moo gént loolu. Muhammad ibn Abdul Wahhab dañ ko koo géntal nee na nag waa ji nee na man ci loolu laa yaakaar ne ci la woote bii taxaw léegi nag man yooyu du ma ci faral di sukkandiku. parce que comme que ay yéefar ñoo ko bind te wax yi yéefar moom du ma ko jiital ci ab jullit. damay bàyyi ku nekk rek loola ci doy nga jël ko. mais téere boobu. mais nag Khalil. Mohammed Ben Salman ci boppam di prince héritier bi nii. man gis naa interview bu mu def ak benn journal américain. dafa wax ni wahhabite yi anglais ñoo ko créé. très bien ak occidentaux yi. par rapport ak guerre froide moom interview man am naa ko. très bien léegi boo liiree le rapport de l'espion britannique livre bi noonu la tudd. da nga ci fekk yi ma lay wax yëpp le rapport de l'espion britannique et l'hostilité des britanniques envers l'islam noonu lañ ko tuddee waa ji sax wax ci Muhammad ibn Abdul Wahhab taxu ko woon a jóg da doon def rapport rek ci bi mu nekkee Turquie bi mu nekkee Bagdad fu ne mu jaar fa ay espion yu bëri ay góor ak jigéen lañ yebaloon ñii dee ci yoon wi ñii dem ñëwaatuñ yëpp muy nettali ba fi mu dajeeg Basra la dajeeg Muhammad ibn Abdul Wahhab mu nekk xale bu bëgg werante bëgg débat weddi rek noonu la ko waxee ci téere ba mën a wax bisi mën a weddi mën a werante dañ ko reyee ci moom de nee na ba pare ñaaw jikko lool loo wax mu weddi ko respecté wu benn kilifa noonu la ko waxee tubaab bi nee na ko dama ko ni yow ci Seydina Omar Seydina Ousmane ak Seydina Ali ëpp ñu la niveau waaw mooy ñun yàlla ak yonent bi rek la ñuy topp après yàlla yonent ko wax mën ngaa juum moom yooyu comme yi ngay dégg noonu lépp ci téeram kon de affaire yaa ngi noonu moo tax li téere boobu man maa ngi digal jàngkati tubaab bi ñu koy liir dinañ gën a xam man naa am nag man kii bi ma ci def maanaam taxaw bi ma ci taxaw tawaxof bi ma ci def mooy comme que ay yéefar ko bind te man bëgguma ndax damay yenn saa ñu indil ma lu Paul Marty bind jiiñ ko sëñ Tuubaa ma weddi ko ba pare indil leen yéen nan ngeen di jëlee wax yéefar di ko jiital ci li sëñ Tuubaa bindal boppam léegi tamit damay principe boobu dama koy garder ci Muhammad ibn Abdul Wahhab daal waaye am na ñoo xam ne moom téere boobu bind nañ ko ci arabe Mr Hamfar bind nañ ko ci anglais bind nañ ko ci français. mais daal na sangara bi moom dafa war a leer naññ ni. waaw ñi wax naa araamul ñoo ko tey xam nañ ne dafa araam ndax boo jëlee aay bi ma la wax rek. Baqara 219 ubbil sa livre. nga gis firi bi il t'interroge sur le vin et les jeux de hasard yàlla ni yonent bi qul di dans les deux il y a un grand péché waaw nabi lu yàlla ni am na grand péché mais dans les deux quoi la wax mais waxul ban la ci waaw mooy carte bi mooy carte am na ko sàngara am na ko ñoom ñaar yëpp xam nga dafa laaj ci alxamr wal maysir léegi mu ni leen ñaar yëpp lu ci nekk am na bàkkaar bu mag waaw yow sax bu ci nekk am na wala ci ñaar yooyu am na ci benn boo xam ne am na ci bàkkaar bu ci ne non les deux on dans les deux il y a maanaam chacun des deux ku ci nekk ci ñoom daa am bàkkaar maanaam ñoom ñaar ku ci ne am nga bàkkaar bu mag ñaar yee mu ñëkk a cité
mais mooy est-ce que loolu foofu jar na taawil wala maanaam nga xool yow na nga ko bëgg a déggee genre maanaam ni nga ko mën a déggee. non xam nga taawil bi mooy fokk nga ndax comme ismun la wax te ismun benn firi la am mooy bàkkaar léegi yow da ngay lijjanti ba bàkkaar bañ a arab rek. ndaxte yàlla dafa waxaat faneen ni xaraamal naa bàkkaar al ismu xaraamun da ko bind moom texte bi ni xarama aleykum innama xarama aleykum xaaral aaya baa ngi ci suuf ni mooy bi Xalil doon wax léegi. qul atlu ma xarama aleykum mais da ko wax mu leer ni al ismu da ko aramal te comme ismu tur bi la tudd ne dafa aram léegi mënoo fexe ba comme nee na am na bàkkaar ci ñoom mënoo lijjanti ba du bàkkaar bàkkaar rek la mën a doon après mu wax ni wa daru zahiral ismi wa batinahu bàkkaar bu ndëbboog bu feeñ yëpp sànni leen ko fa ne dafa aram baaxul waaye aaya bi mooy bii mais est-ce que bàkkaar yi dañoo sutante wala bàkkaar moom bàkkaar la rek amul bu mag ak bu ndaw. non fii ismun kabirul la wax sama dañuy bàkkaar bu mag la am na yu ndaw ak yu mag mais bii da koo qualifié ni bu mag la. léegi bu waxee dafa wax ni bàkkaar yow fan nga ko mën a yóbbu quoi bàkkaaru naan sàng ak bàkkaaru rey nit wala njaaloo maanaam différence nga waaw ak non da koo tëkkalee sax bàkkaaru bokkaale da koo tëkkale ak bàkkaaru bokkaale ndax dañuy bokkaale ismun hazimun bii mu ni ismun kabirun ismun hazim ci arab mooy lu rëy kabir mooy lu rëy moom da koo dendaleeg bàkkaaru bokkaale ak bàkkaaru rëy nit genre boobu am na fu mu ko tëkkaleeg bàkkaaru rëy nit aussi xaaral ma yegsi ci kii bi ay bi laa bañ a jàng fekk te déggul loolu keneen ku bëgg a wax ma naam en attendant kon daal fu mu ne man kees yi ma bëggoon commandé ak yu sedd yeeg yooyu moom faa ma xaar quoi dafa aram de aram gu leer nañ mais fu mu ne nii su ma créé sama propre affaire ni defar ko nga xam ne du mandi noonu du la sonal mun naa ko jël te du ma tey julleeg affaire yi mel noonu wala yooyu itam dafa xaram parce que tey boo demee ci laakat lu mel ni njaago yi wala séeréer si wala joolaay dañuy defar lu mel ni ay. non xam nga yonent affaire nit ñi ñooy defee ne nit ñi ñooy defee ne xamru mooy li ñuy naan mais yonent bi dañ lépp luy mandale rek sàngara la. lépp luy lan luy mandale rek. kullu musakkarin xamru dañuy lépp luy mandile nit. bu doon ay comprimé la ay lu ñu. loolu dina compliqué de te yow boo xoolee peinture kat yi. am na genre kii yoo xet yoo xam ne da ci kii yooyu parfois da ngay dugg rek affaire bi. yóbbu la ardo bu leen di mandiloo rek nga xamal ni léegi rek problème fa muy nekk mooy sàngara lay doon mais xam nga kuñ bettoon sol la sàngara nga naan ko wala ñu forcé la wala ngay bëgg a dee naan ko aram gi day génn maanaam xam nga dafa bokk ci voilà xal bi ay bi laa soxla woon dani surtout anam 33 xul waxal innama xarama aramal na rabbi ya sama borom alfawaahisa ñaawteef yi ma zahara ya feeñ minha wa ma batan ak ya nëbb wal isma jële mu la waxoon ni fii ma ismun bi muy lim yi mu araamal da cee boole bàkkaar xam nga ko dama doon dut ni yàlla ni bàkkaar a ngi ci ba pare ni bàkkaar daa aram boo naanee sàngara naan nga def nga lu aram est-ce que comprendre nga enchaînement bi si léegi nag nii mu nekk ci ismu kese boo demoon ci ijtanib maanaam fajtani boobu ay yeneen ay alxuraan day ñëw wane ni bu la yàlla ne fajtanib rek mooy araam na sori ko da ko araamal ndax bokkaale bokk na ci yim utiliser baat boobu boo demee ci ricc da ko araamal moom itam te nee na sàngara ricc la nee na ismu la nee na fajtani boobu te ñett yi yëpp ay yi ko yàlla jëfandikoo yëpp yu xaraam la koy jëfandikoo léegi est-ce que araam bi newul waxuñu maanaam ci mandi beeg nga tàggoog sa sagoog waxtu julli yeeg wala amaana mun nga dani xam nga dani néewul day mandile dani bàkkaara ci ne maanaam mi ngi mel ni lu ñu ne ni posé na ci ne même boo ko ñemee maanaam as toq boo ko ci ñemee rek bàkkaar bi dal na ci sa kaw jërul ngay màndi ndax dañu fiihima ci seen moom ñoom ismun mel ni dañ ko cee mélangé mi ngi mel ni ñu ne ndox mi am na suukar suukar dafa araam yow nga ni bu ma ci ñemee tuuti ndax lekk nga boo xasee ñam suukar si rek def nga lu haram léegi ñi ciy faju nag dégg na am ñoo xam ne neen dañ ciy faju ak ñooñu luy seen atte xam nga loolu si autre chose ba tey maanaam l'islam dafa am li ñuy wax contrainte excuse de contrainte excuse de contrainte
sa baay daa dégg français dégg wolof dégg arabe tarkalla yàlla fay dala de man dafa am fa man turra ku ñu obligé xayra baaxin wala aadin fala isma alayhi maanaam li ngay def bu fekkee contrainte la mu nekk contrainte médicale wala contrainte physique boo ko defee bàkkaar bu la ci fekk docteur bi bu xooloon ba ni buñ lépp piqûre sàngara bi wala boo naanee bii da ngay wér fekk docteur bi attesté na ko léegi loolu la ñuy wax contrainte médicale maanaam docteur bi mi ngi meloon ni nga war a woor soo wóorul bàkkaar la docteur bi na boo mënoo woor bu boobaa doo am bàkkaaru ñàkk a woor kii de xanaa moom boo ko naanee grado whisky da daa weex moom benn baaxu ci benn whisky ci la bokk dégg naa day faj de yëpp ci bokk forox bu forox bi la de xamut suuga de moom kay nabi xam nga nabi lu mën a taxaw maanaam man damaa bëggoon ñi koy jéem a daganal ñi na ensuite aussi araamul daganul ku la ko wax ay ab tapalekat la ndax l'islam moom lu mu araamalul daa dagan mais ça bàyyi maanaam diine ji niñ ko bëgg a compliqué nii est-ce que yàlla sax na moom noonu la ko kii parce que noonu la compliqué nag maanaam noonu la compliqué ndax yàlla maanaam lépp luñ la naan dafa compliqué dañ ko war a simplifier ka koy wax ci ay tappale la nekk bu fekkoon ni dafa compliqué wul yàlla du ne leen jógeel fii dem ba Màkka nga fekk fa benn bâtiment boo xam ne dañ koo tabax ngay daw di ko wër ça va nag moom da lay tànc quoi doo déet maanaam loolu loo ko mën a expliquer dem ba Màkka ak dem Màkka ni mu jafee waa nga dégg de demoo fa lu aw doj boo xam ne duñ defuñu dara ca biir aw doj la boo xam ne dañ ko saa tabax ba pare nag dee ko wër juróom-ñaari yoon ñetti yoon yi nga daw ñeenti yoon yi nga daw xaw ma ñetti yoon est-ce que allo ak yeneen ñi ngay def rek pratique ul islam yëpp donc ñi la nga dégg ñu sama classe gi rek nga sonal paa bi da lay taj saaf na la bu yàgg saaf na la paa bi saaf na la laa lay wax bunt bu ma ubbi mu tëj ko dama mujjee dama amoon appel fu ngeen toll non sa bàyyi kay mooy tëj bunt yi rek bunt bu ma ubbi mu tëj ko ka man comprendre ci xalil jëlal naa la bàyyi xalil continuer xaar ma dugg ci xalil saaf ko moom it aja ñëw nabi affaire science boobu kii dara doon wax ci alxuraan ci maanaam loolu da lay won ne ndeke hadis ci boppam balluwaayu alxuraan la ndax yonent bi li mu wax ci ay hadis yoo xam ne nii science da koo confirmer mënuma la koo limal